waaw frère xadis bi nii yonent bi sallallahu alayhi wasallam da siy jàngal lu am solo rek ndax boo xamante ni sax nit ku nekk rek surtout Sénégal war nañ ci gis seen bopp ndax kat boo waxee ñu ne yàlla moom xol lay fay nga gis sax ki daa xam mooy yàlla boo ko waxee mun la yàlla xol lay fay maanu leen ci nit ki lu muy def waaye dañoo fàtte ni li nga xamante ni rek moo fees ci xol bi mooy feeñ ci jëmm ji ba tax na boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wasallam wane ci xadis mu ni kat suñ borom subhanahu wa taala de soxlawul ci yéen seen ay jëmm wala seen yaram ak yooyu waaye li nga xam ne loolu lay xool ci yéen rek mooy seen xol ak seen jëf nakat li nekk ci xol bi rek nit ki loolu la mën a jëf ki nga xamante ni kat daf ni moom tailleur la bëgg a nekk kooku noonu du fas ci xolam ni tailleur la bëgg a nekk bu pare dem jëli bal ba di football yi kon pour nga comprendre rek maanaam li ñuy wax naan li nekk li yàlla xol lay fay dëgg la yàlla xol lay fay waaye lu fees ci xol mooy feeñ ci jëmm ji loolu tamit ñu ci bàyyi xel lu am solo la